dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV vidéo bu moom solo lan leen di dégtal ak ay ñaan yu jëm si kii di président Ousmane Sonko bu fekkee ne nag yaa ngi siiwul te di ñu topp dañu lay ñaan nga wax amin wala nga daal di koy bind si commentaire yi ndax i lay ñaan nag jëm si kii di président Ousmane Sonko bu ko dalee amul sikki sàkk ka ne nag dina nekk 5e président bu Sénégal comme li sénégalais yu bëree bëri daal di bëgg kon nag boo dégloo yi la ñaan na nga teewlu te wax amin si commentaire yi ndax dina si am solo bu loolu weesoo am na yeneen révélation yoo xam ne tamit daal dina si am jëm si kii di président Macky Sall moom nag avenir am si wàllum Sénégal naka la war a mel ak li nga xam ne daal jot na koo liggéey fii si réew mi lu si mën a am daal moom naka la war a mën a siggee di xool sénégalais yi ak jëf yi nga xam ne daal jot na ko fee def muy lu rafet wala leneen loo xam ne daal lu ñaaw la ak lu mën di am moom président Macky Sall nan la war a siggee di ko xoolee sénégalais yi loolu lépp dinañ ci dégg si bile vidéo dina leen ko dégtal léegi di lay wax rek bu fekkee gan nga comme niñ koy waxee bul fàtte abonné bu fekkee yàgg nga nu suivre nag del like vidéo yi ndax loolu dina si am solo ñu dégtal leen vidéo di ñaalal sunu président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yan na ko yàlla yokk aar yokk suturam yokk mën-mënam yan na yàlla def ko mu nekk 5e président fii ci Sénégal lépp loo xamante ni buñ fa jaaree danañ ko am ndam yanan yàlla ommatal si yoon boobu ñu mën caa jaar lépp loo xamante ni dana ko kallankoor ngir mu nekk 5e président yan na yàlla teggil ñu loolu bi jaay seydil wujudi wa alimi suuri ci barke sarax yi ñuy génne ak njàngam alquran yi ñuy jàng ak mboolem ñaan yi nga xamante ni fa tabarakallahu patriote yi ñu ngi koy def bitim réew ak fii ci Afrique ci àdduna bi wërngal këpp ak bépp yéene bu baax boo xam ñoo ngi koy def yan yàlla nangu yan na yàlla bu yàlla tas sunu yaakaar te am nañ ci yaqin ne am nañ ci yaqin de am nañ ci yaqin ne am nañ ci pas-pas bu wér fa tabarakallahu sunu ñaan yi nangu na te tabarakallahu yàlla sunu borom tabaraka wa taala am nañ yaakaar danañu may doole je ak chance bi ba mu mën a nekk 5e président fii ci réew mi fa tabarakallahu réew mi sonn nañu de réew mi dañoo dee billaay Macky Sall moom man du ma wax ay waxam moom du ma ko saa bëgguma saa di gis photom wala di ko tudd sax yàlla xam na ko waaw man su ma ko gisee rek day mel na da nga jël paaxa di ma jam noonu lay mel sama xol yàlla xam na ko gis photom sax man dama koo mënul xaw ma lan la waaw man daal Macky moom dara laa ci waxul dara. jaaxal di loolu de Macky de bu wàccee Sénégal xamu xanaa buub ay kakam def ni Abdoulaye di def gën a doyal sa bopp dem ci réewum jàmbur toog waaye Sénégal mu gëmee def xaj ma waaye moom amut ak rasu moom loolu wolof di wax rasu de yàlla dañ ko supprimer loolu am ko xam nga ko am ak rasu mooy xalaat loolu mais naka la mën a wàccal ci biir réew mi fii man di dox di romb Sénégalais yi di saabonte ñoom ñuy fàttaliku li fi defoon ci koo xam ne saa yu ne tudd république est-ce que ñoom ñu ngi bàyyi xel loolu wala ñoom loolu ñoru leen. ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar leen ñaanal jàmm di ko sakku teen Mama Fama maa lay siyaar gars yi de xam naa tey victoire moo leen jàpp lool xam naa tey gis leen ñu yëngu dana jot ñu leen di siyaaraat waa Pastef les patriotes leen ñaanal jàmm di wax rek ne ñàkk yeewu Macky Sall ak ñàkk naaniteem ak ñàkk nekk nit def ci bokk li ko yóbbu ji mu am yëpp musiba ji muy dund yëpp tey ginnaaw yooyu ma tudd kii moo ci topp kii mooy ñeenteel bi ci ñi ko lor waaye nag ñaari dof fi daje moom seen ab ànd ku ci dugg itam dañ koy des ana Antoine Diome jëfam ju ñaaw ji mu def Sénégal ana mu kan moo dégg teew turam saa yoo ko fàttali ko ci ñaaw te nga koy fàttali loolu moo ko jar ci àdduna ba seetaat lan mooy waayam ci Sénégal ak Sénégal boo doon tuddee Antoine Diome lan nga ko fiy tuddee ak boo tuddee turam lan la xelam di dem mu jàpp ne doon yàqal Sonko waaye daf ko defaral loo xam ne yàlla rek ko xam ànd ko Mbaam Sall ñu ànd jàpp ne doon yàqal Sonko ak patriote yi fekk ndeysaan booba yàlla dafa jaarale yëkkati ko Sonko ci ñoom te xamuñu ko li gars yi doon wax rek Firawna la ko daral ba muy sóobu ca ndox ma kooko dekkalaatoon ne ko nag gën a rëcc mooy topp ca Moussa ci ndox ma xam naa ñi ku leen laajoon itam lan ngeen gën a rëcc seen àdduna muy Macky Sall ak Antoine Diome ak Adji Raby Sarr li leen njëkk wax mooy xañ Ousmane Sonko yaa xam ak yelleefam ak gundu xataal bi ko doon loolu nga rëcc seen àdduna te ba ñuy dee rek gisaguñ dara
parce que man vidéo Xalaat TV bi mais vidéo bi bokk na ci man li tax ma porter sama combat individuel su fekkente ne professionnaliste boo xamante ne def na France carrière plus de 40 ans ferme mu doon liggéey ci ferrailleur ñiy defar train express muy train yu gaaw yi bu dee France ñu tuddee ko ay métro nga xamante ne boo taxawoon Saint-Denis Paris chaque 5 minutes ñu freiné sa tànk nga ne day fees ba doo mën a yéeg nga taxaw 5 minutes beneen ñëwaat nga am place yéeg ñu def ko ci tunnel bu doon Saint-Denis fi train bi di dawee ak bu génnee mën na 7 étages ba pour nga gis jant mën na 7 étages léegi lii nag rêve bii nag moo waral sama saar gi rawatina ñun diaspora bi ñu porter combat bi gis nga bu fekkee yow bëgg ngaa mere autorité sénégalais bu fekkee bëgg ngaa mere dirigeant sénégalais bu fekkente ne yow xool nga sa réew mi ni muy doxee yéex na boo ko bëggee gis rek génnal nga dem faneen boo demee faneen mënoo wax ba yow doo nekk ci combat yu mel ni soo bëggee tuuti sa réew nag soo bëggee sa réew laa mënoo wax ba doon bokk ci combat yu mel nii ñun looloo waral ñun ñu bokk ci combat bi ndax ni réewu jàmbur yi mel lañ bëgg suñu réew mel ko ab train boo xamante ni dañ ko fabriqué ci multiplier ko ci centaine de milliards yu ñu sàcc ndax jàpp nañ ne réew mi majorité bi génnuñu kon dañuy nelaw xamuñu li xew ci biti léegi tax ñu leen di sàcc façon sàcc goo xamante ni dafa mel ni yow boo nekkee Sénégal di ci wax dafa mel ni lii moom amuñu ci benn sénégalais yi amuñ ci benn solution sénégalais yi ñoom dafa mel ni lii amuñu ci benn solution boo gisee ku nekk diaspora di ci wax bu ciy wax da ciy waxee noo xamante ni yow dang naan lii mooy lan gis nga boo gisee waa diaspora yi seen dënn yi mel ni ñoo gën a tàng maanaam li ñu ñam ñun moom lañ bëgg suñu réew taxante ko ñu mën a toog parce que yow imaginel tey plus de 60 ans ñi ngi gouverner man Aliou Konté xam nga parce que du may joxe adresse Kër Socé daan ci groupe bi laay joxe adresse man su may joxe adresse Mbaaju laay joxe ndax fa lañ suul sama ñetti maam te ñun sénégalais yi ay débat quelques années ci ginnaaw ku mën a wàññi sa ñetti maam lañ daan wax quelques années ci ginnaaw ku mën a wàññi man boo ma laajoon sa ñetti maam du ma génn Mbaaju 4 kilomètres Kër Socé du ma ko génn boo ma laajee 10 maam nag ma génn Saloum dem ba wala ki Jolof boo ma laajee 20 maam ma jàll Fuuta wala fa dem waaye léegi nag bu fekkente ne dëkk yooyu nga xamante ni boo tënkoo ci say maam da ngay compte di wàññi léegi nag dëkk yooyu nga xamante ni 60 et quelques années amuñu tali amuñu courant ci teen nañuy naan yow nga gis ne boo génnee da nga gis village yu ne fii ci Europe yi yoo xam ne sa dëkk ko mag ëpp ko histoire gën ko yàgg kon histoire ñoom éveillant ku naan éveillant ci capital yi ñu naan ko seen village yi ku retirer sa alal ci banque ñu retirer ko seen village yi ku am sécurité sa capital ñu am ko sécurité seen village yi égalité boobu nag classe Aliou Konté gi loolu la ñuy xeex maanaam ñu boo xasee génn boo gisee ni ñu régler Europe égalité ci village ak ville pourquoi pas Aliou Konté mii duñ ko indil égalité village ak ville man ci combat boobu laa ne de nekkuñu ci combat boo xamante ni poste bu ba ministre ba toog mu ñu tiital wala ba député ba toog mu ñu tiital gis nga génn immigré quelque temps yor say responsabilité comme man damay faral di wax man combien d'années sama doom du jàng privé combien d'années sama doom xalaatuma di ko yóbbu ci privé ay greffe di ko fa sonal xalaatuma ko Europe gi itam duñ nekk ci bonne condition yoo xamante ni sunu village yi bëri manquement Europe di nekk kumpa ci sunu jabar wala sunu doom mais li tax ni combat Ousmane Sonko yi jug ne day régresser day defar réew mi da koy tracer nu gën
ci ni dirigeants yu njëkk yi niñ ko daan yoree ñu foog wala ñu yaakaar ne su loolu amee quelques années sunu village yi danañ ko dana compétir ak wili Aliou Konté man lii ma suruxloo ci combat bi dama bëgg village yi suñu village maam yi ñuy suul suñu ñetti maam faneen ñu boo jàllee ci baneen fekk fa su juróomi ñaari maam te nit dara waru koo gënal lu dul fam soqee ko muy dereetam village yooyu kañ lañ ciy génn mel ni village européen yi waaw kon ñun combat bi lañ leen di wax ne ci kanam tuuti nag bu gars yi déclassé campagne par chronique lañ koy def ngor gi sénégalais yi am bay cotiser ngor gi sénégalais yi am jafe-jafe bu Ousmane Sonko nekk ñu jàppale ko ngor googu la ñuy tenir ba sunu yaakaar kenn du ko tas dañoo bëgg suñu village yi compétir ak wili jërë ngeen